te fii rek bu mu leen bett ngeen xam ne làmb moo xewleeti ñu fekk fii déplacé ñëw fii fekk fii champion bu mag ki nga xamante ne mooy Cheikh Niang su mun nga ko wax Cheikh Niang bu Thiès waaye mun nga koo ne Cheikh Niang bu Mbour tey ñu fekk ko fii nag Mbour mun naa ne Mbour basam la fekk si xaritam doomu ndeyam di Bombardier xam naa ci kanam tuuti sax dinañ jàkkaarloog Bombardier borom guddi Mbour waaye Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax a baax. salaamaaleykum maa ngi leen di ziar waa Mbousnakh TV a Phénomène TV di leen ziar Lamp de TV di kontaan ci déplacement bi ngeen def ñëw fekk ma fii Mbour ci sama kër père sama xarit sama doomu ndey kër Bombardier waaw ñëw fii ñu ngi leen di wax soyez bienvenue. c'est avant loolu sax dinañ naan mbër ak xoor gi ndax ndogu nga par exemple. waaw yow ñoo ndogoo ma ak yow waaw yéen bi ngeen ñëwee ngeen fekk ndogu di waaye ñu bokk ndogoo man ak yéen. mbër nan lay woore ak kii bi ak entraînement yi. waaw mais dara da ngay xam noo koy meñcee rek parce que koor gi mënul ñàkk mais soo ko defee nga bàyyi boo dogee dem entraînement waaw loolu ngay def. waa mbër est-ce que yow fan maanaam. waaw jërëjëf mbër xam naa dinañ la laaj mbër Cheikh Niang mooy kan Cheikh Niang vraiment ban année la dugg ci làmb ndax ñu bëri yàgg nañ dégg Cheikh Niang te gi nañ koo gis Cheikh Niang kañ la dugg ci làmb. waaw man bi ma duggee ci làmb yàggul parce que man maa ngi yaroo Pàkku Làmbaay ci Bawol yi As Mbaye ku ñuy wax As Mbaye moo ma yar sama premier combat grand combat bëri dóor Kayaar laa ko bëree maag benn ku doon wax Moustapha Khalifa Ndiaye yàlla na ko sunu borom yërëm dafa génn àdduna mooy bëreeg moom boobu awma sax 16 ans ci laa dugg ci àll bi di bëreeg ñoom mi ngi nekk ay côté ay 2006 2008 ay 2008 ci laa bëreeg après Modou Lo ci 2008 boobu ci laa continue nag sama làmb ba léegi nii. te bëreeg Modou Lo nga wax de champion. waaw Modou Lo bëri nañ seen dëkk Taïba Ndiaye. parce que Modou Lo bi may bëreeg moom damaa fekk mu def ay victoire yu bari. dóor les deux mu daanu ak laay bi ba jël ko Taïba Ndiaye. parce que boobu waaw dëkkam boobu avance sama ngi wëndeelu kenn ñemewut a dem Taïba Ndiaye ndax moom fa la dëkk drapeau alilo bu assemblée. waaw ma dem jëli ko rek. dem ñafe jeeg moom. non bëri door arène nan bëre parce que boobu Modou Lo romb na ay simple boobu arène lay bëre boobu it man maa ngi bëri arène ñu dem bëri ji def bëri bu neex nag wax dëgg yàlla dogal mu am ndam ci sama kaw mais bëri nañ bëri boo xam ne ñëpp ci kontaan parce que ku kenn ñemewut a dem dëkkam nga dem fekki ko biir dëkkam comme li may wax rek man fekki dama koo xam maay seex fekki parce que wax dëgg yàlla ñoo bëree bëri su ma bëree jeeg ñoom dama leen a fekk comme li ma wax rek sama leader bi Bombardier moom mooy Bombardier fekki parce que wax dëgg yàlla amul kenn ku mos a déplacé wu ñëw Mbour bëri si fekk moom mbaa bëriwut waaw moom mooy dem di fekkee waaw. ba léegi dafa di nga laal point bu am importance mais nga bëri nga ak Modou Lo mais ba léegi xamuñu victoire bi kan moo ko mujjee woon. non Modou Lo moo ma daan loolu laa wax moom mu am ndam ci sama kaw mais dañoo bëri bu neex bu métti maa moom 3 rounds lan def xeex bu métti maa moom mu sàcc ma song ma ci loolu moo tax mu daan ma mais bëri bu neex lan bëri wax dëgg yàlla maa ngi koy nuyu au passage moom it. waaw Cheikh Niang suñu bëggoon xam Cheikh Niang palmarès bi ndax Cheikh Niang yàgg nañ koo gis yàgg nañ koo dégg mu bëri combat yu bëri ñu bëri nee nañ ko Cheikh Niang moo ëpp ci ay combat ci làmb ji mun naa ko wax. loolu dëgg waaw su ma juumul benn interview wax nga ko. nee nga yaa ëpp combat ci làmb ji soo ko doon wax. suñu doon wax ñaata combat la am. mënu ma ko wax parce que dafa bëri dëgg xam nga bëre ba xamoo loo bëri. mat na fa. ëpp na ko nag ëpp na fa wax dëgg yàlla xam nga ku bëre ba xamatoo li nga bëre kay ëpp na fa parce que man ni ma doon bëree la dama doon dugg ci àll bi te làmbi àll yi yéen a ma ko gën a miin. da nga daan bëre samedi dimanche lundi. mën nga ñëw fàttali yan dëkk ak dëkk nga doon dem. ay Kayaar. ay Diourbel. Louga Mbour gii ñu nekk. Thiès Fatick Kaolack bëri dinaa ba bëri ji Kolda kon man wër naa réew yëpp bëri naa bëri Saint-Louis bëri naa fépp. mais est-ce que mos nañ laa fekk sa dëkk Thiès. Thiès waaw am na ñu ma fa fekk si bëri naa fa am na ñoo xam ne ñëw nañ Thiès ma bëri ak ñoom bari na. bari na de gaynde barki Seydina Mohamed man li ma daan mënu ma koo wax. billaahi wallahi bëri nga xam ne ñooy reñee fii nii ñan nga ci jànkoonteel bëri ak ñoom ñu daan la wala nga daan leen. ñan bëri naa ak Saa Kajoor. waaw Saa Kajoor dañoo bëri machine maa moom machine bu métti. kii nii Papa Sow dama ko duma Kayaar ban nangu ko. fa la làmb jooyee maa moom dama ko dóor ban dugg ci biir làmb ji tas ko. waaw bëri ak Fëgala maa ko njëkk a daan Dakar maa ko njëkk a déggloo mu ñëw Dakar dama ko fekk mu def 12 victoire 12 combats 12 victoire ci combat Bathie Seras ak Khalifa Ngiraan laa ko duma ko ban nangu ko moom ñu jox ma victoire sama diggante ak moom dun xaaf dama ko dóor mu daanu waaw gars yi daal ak Cheikh Kan doomu Papa Kan Cheikh Ndoy bu Caaroy. Cheikh Niang kañ la mujjee bëre Dakar.
kan la mujjee bëri ci mbëri daal. waaw Dakar maa ngi fi mujjee bëri ak Serpent Noir. Serpent Noir laa mujjee bëri grand combat Dakar stade Iba Mar Diop mais dama am défaite ci combat boobu. waaw ginnaaw loolu yëpp vraiment am na solo wax nga ñu palmarès bi wax nga ñu dëkk yi nga xam ne bëri nga foofu nga am combat 3e jour de la Korité fële ca Ngunjaan mu nekk combat bu bëri coow combat bi gaa yi ñu ngi koy waxtaanee ak garam place yi mun naa yeeg fépp ji entraînement yi sax gaa yaa ngi koy waxtaanee nan lañ def bu taxawal combat boobu ndax biñ koy taxawal métti woon na. non méttiwul comme li ma waxoon sunu premier face à face maak moom dama leen ku bëgg fu mu fanaan ak ku ko wéeti di te jël bunt bi di leen boole. waaw Sangu Ndiane champion la yàgg na gëj a bëri man gëjuma bëri mais soxla naa pour bëri ñu ñëw seeti ko kon man xamoon naa ne loolu du jafe parce que ni mu soxlaa bëri man noonu laa soxlaa bëgg a bëri kon jafewul suñu diggante ñun ñaari camp yëpp amul problème waaw. ndax Cheikh Niang xam na Sangu Ndiane. waaw Sangu Ndiane xam naa ko nii rek xaw ma ko nag 100% waaw parce que wax dëgg yàlla man mosuma seetaan combat Sangu Ndiane su dëgg neexee yàlla mais daal. mooy loolu man xam nit ki rek ñàkk koo xam. yooyu loolu Cheikh déglul Cheikh nag loolu est-ce que wóor na yaa ngi bëre ki nga xam ne suivre na la yow suivre ko. nee na moom kele bi mu lay daane moom xam na ko wax na ko barki dem. gars yi seeti nañ ko wax na ko. li ma koy daane xam naa ko mi ngi ma denc xam nga nit ku nekk moom na xam boppam rek. mais dafa am fort xam nga yow am na fort. combat am di duré te yow sa combat yu ci bëri vraiment day duré waaw. man nag lépp laay bëri moom bu bëggee mu gaaw su bëggee mu yéex ñu def ba métti dara mënul yomb maa ngi moom parce que du yomb ruq loolu ñu naan ci nduy baax la amul ruq buy sedd sama diggante moom. bul fàtte da nga koy fekki de. non di man yàgg naa fekki déggoo man la man maay seex fekki Louga fekki naa fa fekk fa bëloo bu Louga moo fa mën kenn mosu koo daan ma fekk fa déggloo ko muñal tem dëkk ci dëkk bi. bul fàtte ne saa Ngunjaan mosu faa daanu. waaw bii nag maa ko fay daan. mosu faa daanu bii nag la fay daanoo incha allahu rabbi. te dafa am ay champion yoo xamante ñoo nekk si ginnaaw. déggoo li ma la wax. man ku mel ni Ngel Jon yegg si. man xanaa Bombardier mii nag xanaa moom moo tëj téere yi xanaa boo nee Bombardier tëj nga làmb ji xale Cees yi ak sama rakk Boy Niang ñoom ñëpp ci sama ginnaaw kon am na loo xam ne moom ëpp ma ginnaaw ëpp ma ñu ma taxaw waaw te yooyu yëpp am na solo waaye nag li am solo mooy keroog nag dégg naa keroog ngay naan yaa moom Ngunjaan nee nga soo duggee Ngunjaan du la fa ëppale ay mbokk ay supporters du la fa ëpp ay supporters parce que Kajoor la ñun waa Kajoor lañu Cees ak Ngunjaan benn lañu waaw dorosement Ngunjaan ak Thiès dañ koy dox sax. est-ce que Cheikh Niang mos na bëri Ngunjaan. non mosuma faa bëri bi mooy sama premier combat Ngunjaan incha allah rabi di sama premier victoire Ngunjaan. yàq. non maa la wax loolu. yaa ko assuré. waaw baax na incha allah rabi ba bis ba. ci kanamu ñëpp. non ba bis ba incha allah rabi. mais Cheikh dafa mel ni boobu ba léegi day raayal sa waay keroog nee na ko sama ginnaaw kenn mosu koo laalal ginnaaw fale nga xam ne mooy Ngunjaan. ñu gis mu nekk drapeau Mbaye Dione maire de Ngunjaan. ñu war a indi mun naa ni sax moom ci mbër yu mag yi Ngunjaan moo ko njëkk a indi gërëm moom saa Ngunjaan. waaw ñun lu yàgg tamit bëriwul. moom laa koy wax man maa ngi nuyu Mbaye Dione boobu monsieur le maire di ko ziar di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal jàmm di wax na ñun ñëpp ay doomi Kajoor lañu te bëgg ne noonu muy jàppale saa Ngunjaan mu teg ñu loxo ñooy jàppale ñu manu mën a ñëw Ngunjaan ñoo fekk si parce que ñooy ñaari doomi Kajoor ñooy bëri waaw man Kajoor laa ak Bawol waaw mais nag li ma koy wax mooy. mais nee na miin na sa dëkk de. fan la miin. nee na drapeau chef de l'État am na mu ñëwoon fii Thiès yëpp a génn di ko may xaalis. waaye kenn xamu ko Thiès. déet sax bu ma nee saa Ngunjaan ñu ne ma kuy kooku Thiès. non gars yi xam nañ xanaa gisoo sànq Bombardier nee na xam naa saa. waaw mais Bombardier mën na koo xam mais lu mu def Thiès ban di ko xam daa ma sa bëri Thiès. kum fa daan. Bombardier nu mu def ba xam ku koy waa Thiès. déedéet mais xam na ko moom ma jëmal jee da ko mën na ko xam mais waa Thiès xamuñu saa Ngunjaan parce que bu nee xam nañ ko dafay mel ni dafaa ñëw am lu mu fa def. te ñëw fa def fa dara kon nun koy xamee xam na mën nañ koo xam di ko suivre ci muy bëri mais ñëw Thiès def fa dara ba kenn di ko fa xam man mii maay ñëw Ngunjaan incha allah rabi def fa dara bàyyi fa dara. mais koy caméra yaa ngi nii wër la nag Cheikh yaa ngi wax de. waaw yàlla baax na ban egg ca incha allah rabi yàlla na suñu borom may fekk ak tal ak wér rek. yàlla may ñu ndam lu rëy gis nañu Cheikh yi géej a bëre ñu bëri gisoon nañu Cheikh tamit ginnaaw gi yaatu woon na lool léegi xamante ñu Cheikh ndax gij na génn xam naa ne gij na génn est-ce que public boobu Cheikh perte quoi. non ñun duñ perte dara te bu boobaa dinañ mobiliser wu waa Thiès waa Diourbel ragal naa ne waa Thiès bu ñu yéexee waa Diourbel fees laa ma. xam nga Cheikh su ma juumul sax Diourbel la bokk. man Diourbel laa juddoo. Diourbel laa juddoo que Serigne Mbaye Sarr man di leen woo di nuyu waa Diourbel gépp di leen ñaanal jàmm di leen wax naan préparer seen doom am na bis di woo waa Thiès gépp
Diourbel nee naa la bu Thiès yéexee Diourbel fees làmb ji te xam naa ne waa Thiès du ñu yéex. kon loolu mën nañ faa xaar lamb joo xamante ni mooy loolu parce que Ngoundiane tamit dafa rëy te Ngoundiane yëpp saa Ngoundiane moo ko moom Ngoundiane ba mus naa fépp saa Ngoundiane fu mu wootee day fees. waaw kon lan lañ mën a xaar ci li ñu mën a xaar mooy kon bu waa Ngoundiane yéexee duñ am fu ñu toog. bu yeboo ñu teel a génn ne ma xam naa ne buñ teel a génn suñ waa Thiès fees làmb ji ak waa Diourbel incha allah. waa Thiès mën nañ jóge Thiès waa Diourbel jóge Diourbel. ñoo fees làmb ji ba duñ am fu ñu toog buñ teel a génn laa wax de buñ dikkee ñoom dañuy taxawaal duñ am fu ñu toog. kon waa Ngoundiane Cheikh Niang muy wax ak yéen de. préparé wu leen kon. waaw nan préparé wu de te li may wax mooy bu ñu yéexee ñoom duñ am fu ñu toog incha allah. mais Cheikh instant yi entraînement yi suñu doon wax entraînement ñaata séance ngay def chaque jour. waaw doon nañ def 2 séances par jour mais biñ duggee ci koor gi te ñu ngi woor ñuy def benn séance bu nu dogo dem entraînement waaw parce que soo fekkee mi ngi la ci fekkoon boo ñëwee da ngay meñcee rek ba bis ba incha allah. bu muy entraîné Mbour wala Thiès. waaw maa ngi Thiès nag fan yi maa ngi Thiès bu gënee jege damay ñëw Mbour. waaw ñëw jàppanteeg sama waa ji xam nga sama waa ji moom. sama waa ji moom ku muy taxaw ci sa kanam nit mënatu a taxaw ci sa kanam ba jaaxal la. waaw ak ci buuxante. ci ak technique ak lépp ak xeex tout. mais ñu gis dafa mel ni dafa wàññi poids de. waaw non baax. lu tax loolu. bon non man nii moo baax ci man lii mooy sama poids. mais ça dafa diis de. non man su ma naree bëre nii laay def man su ma naree bëre nar a xeex lii laay def. mooy waral ne sa combat mi day diire. combat bi non mën naa bañ a diire sax ça dépend rek parce que làmb mën ngaa dem préparer ne da ngaa bëgg mu gaaw nga ñëw mu yéex nga ñëw ne damaa bëgg mu yéex nga ñëw mu gaaw loolu la rek mais lépp la ñuy préparer rek ñëw taxaw. waaw est-ce que c'est poids bu mu yor nii du jàkkaarloo ak saa Ngoundiane mbaa du ko déstabiliser dara. mais ténor bu Diourbel bu nekk Lamsar moo saa Ngoundiane ko ëpp euro bu Louga moo saa Ngoundiane ko ëpp saa Ngoundiane rëyul saa Ngoundiane lu rëy ci moom. mais yaa ngi si sa misère. man de saa Ngoundiane gis dafa mel ni defoo ko muy. defoo ko muy champion de. mais rëyul laa wax. xam nga saa yoo ko laajee day naan see champion la yow yaay ñëw fii ñu fekk la fi caméra déglu ma Seex. Seex déglu ma yaa ngi naan Seex. bu doon champion du ma bëre ak moom. doo déglu ma. yow maa yow ñuy wax ne man bu ma dugal defal ndànk déglu ma fii néew ma la du champion. yéen maanaam newoo dooleem. newoon du ma naw dooleem. su ma ko nawoon di xool dooleem du ma ko jël. kon du ma ko jël. même nawoo bërëm ah. non naw naa bërëm ku mën a bëre la man xam naa ne dégg naa ci ay nit dafa mën a bëri. dégg naa nga wax de. waaw dafa mën a bëri nangul naa ko. mais dara leeru la si. non leeruma ak mën a bëreem. parce que man li ma nga conseillé ci kanamu caméraman. non man li ma xam li ma mën man laa xam xaw ma lu keneen am mbaalu mu mën mais li ma yàlla may dénk ma ko man Cheikh Niang loolu laa xam te loolu laa gëm te moom laay indaale incha allahu rabbi. gis nañ Cheikh combat bi chaque jour day xeex. xeex daal dafa mel ni xeex daal moo gënal kaay lekk. moom mënta ñàkk. ndax bëri dóor la ñu wax. bëri dóor moom boo xeexul nooy def. xam nga bëri na lu mat 50 et quelques combats am nga ko. waaw mosuma gis Cheikh doon nit mu daanu. man 10 personnes laa dóor ñu daanu. 10 personnes. barki Serigne Saliou Mbacke. man dóor naa 10 personnes ñu daanu. 3 personnes dóor ma daanu. kon combat bi mun nañ cee xaar lu ne mun na cee xew. lu ne mën na ci am parce que Cheikh Niang nag ku ko gis xam ne am pànk ku ne Cheikh Niang xam nga ne Cheikh Niang ko mu pànk ngi nii. mais bakkan bi ni nga ko waxee keroog bakkan bi. nee nga yaxu bakkan amatoo yaxu bakkan di. wax nga dëgg say loxo say loxo lépp yaaxu mais xam nga ne. mais lu garaaw. say amul yaxu bakkan kuy woo nit ci ab xeex. Cheikh Niang moom ku koy woo ci xeex bëggoo jàmm xanaa. waaw Poutine. Poutine mais bëñ bu dañ de. non bëñ bu dañ mën a xeex la tax. bakkan mën naa toj te bëñ du dañ mais bakkan bu toj kay moo gën a yaxu bakkan bu dem kay moo gën a jeexal téere yi. mais kan moo la ci dooroon moom. Cheikh kan doomu papa kan. mais maa ko mënoon xeex. mais maa ko daan Jurbel la. bëre naa papa Sow. waaw loolu Jurbel la. Jurbel leen bëree maa ngi moom même Kati Siñoor daan naa ko. Kati daan naa ko Jurbel. waaw Kati Siñoor benn. doomu ndeyu saa la de. waaw nee na doomu ndeyam la ma ne ko da ngaa jël si revanche. incha allahu rabi bëri nañ bawal combat boo fekkee woon naa ko su ma juumul bawal la woon. non Jurbel leen bëri. maa ngi moom Jurbel leen bëri stade Jurbel stade yi ma ne Fall. combat bu garaaw. dama ko dumu ba mu réer. yow dama ko duma rek ngay wax. jamono 2007 la woon su ma juumul. ko duma ba mu réer ci biir stade. Kati kay boo ko woowee ñëw mel ni revanche de saa jeersi. revanche xam naa ne waaye ni ma def doomu ndeyam rek incha allahu rabi. njeexaat foofu rek doom delloo ba sab loxo. loolu dañ koo àbb de. dama ko àbb. fan laa ko àbb.
xamoo ko naan foo fore doom delloo ba sab loxo. mais kan loolu moo ko doon wax champion bu mag. voilà kon kay àbbu ma ko. dañ ko ab. kooku ci keppaaram laa yeewoo. waaw kon kay àbbu ma ko. su ma ko jéggaani woon nga ne waaye koo xam ne ci keppaaram ngay yeewoo kay. loolu. kon daal su ko soo la neexee mu abal la ko daal. non damay ñëw mu jox ma ko. du ma ko doon damay jël jox ma ko parce que moom amul dul moom nag wax dëgg yàlla di ko ñaanal bu baax moom Bombardier baax na yaatu na. dinañ ci ñëwaat. loolu Seex ñëwaat ci combat. non combat bi moom li ma la ci wax dafa dafa nekk. Seex yaa ngi ñuy sorte te jaru ko déglu ñu di nga ñëw ci Bombardier di nga woote ñi la xam ne jàppale nañ la déglu ma combat bi xam nga CNG xam nga ñëpp xam nañ ne lamb arène ngay bëre ji foofu. te gis nañ lambu village gis nga nu muy demee en général day guddee. ndax yéen supporters yi nga xam ne ñoo la wër ndax yaa ngi mobiliser surtout ak fair play bi. waaw supporters yi li ma ciy wax mooy. ki ni ciy dimbale xam nga kan la. waaw Habib Niang pare na pour mobiliser le Cheikh Niang ndax man aw ma ku dul Habib Niang. Habib Niang mooy sama lépp. lim ma jox ci xaalis ci combat bii xaw ma nu mu toll ak ay jàppale. Habib Niang mënu ma koo ñàkk bañ a gërëm mënu ma koo ñàkk bañ a ñaanal. te nag comme la ma waxoon keroog ci waa ma ne Habib Niang li muy defu ko ci Cheikh Niang rek. Thiès gépp mi ngi leen di dimbali. kon li muy yóotu Thiès mbaa mu bëgg ko waa Thiès dañoo war a pare pour teg ko ci loxoom parce que nit ki bu lay dimbale di la jàppale di jàppale ñëpp xaarul élection xaarul dara parce que am nañ fi politicien. dafa mel ni da ngay politique. non politique gu ma. ku lay dimbale mais ku lay dimbale nga wax ko. du dëgg mais ku lay. campagne te campagne passé sama campagnal ko. non campagne législative yaa ngi ñëw. te dañoo bëgg ñu jàppale ko. moo tax ma ne la Seex muy politique damay campagne xam nga damay campagne. nit ki ku la nekkal man kaana laaw la waa xam ku nekkal yàlla nekkal la nit ki ku ko nekkal mu nekkal la doomu aadama ji suy sonn ci yow jël alam di ko def ci yow te demaloo ko fenn di la jàppale ngir bëggal la jàmm bëggal la njariñ kooku da nga koy wax Sénégal di ko dégg Habib Niang ñun amuñu fayam dama ne combat bi daf ne ma mobiliser lu la neex ma jëndal leen ay billets ñu dem Ngoundiane waaw kon koy ku lay wax loolu ak di la defal loolu mais bu nit ñi toogee mbaa àdduna boo toogee ci télé doo ko waxal Habib Niang kenn du moom mention spéciale Habib Niang waaw loolu maa ko wax moo fi ne waaw te waa Ngoundiane di ngeen xam ne Habib Niang fi ne kon li ma la ko waxee sànq tontu woo ci question bi supporters yi ak fair play ndax yéen da ngeen di fekki nit ku ne xam nga soo fekkee mbër gis nga xale yi nu ñu demee rek ndax yéen a ngi xalaat ci loolu li ñuy wax mooy nan ñu wutal sécurité bu doy parce que damay indi ay doomu jàmbur ñuy déplacé wu ñëw dina supporter si di wax waa Ngoundiane ne leen man ak saa Ngoundiane yëpp seeni doom lañu Kajoor la ak Kajoor ñoo bokk suñu lépp sport la tey bu nu nangoo déplacé wu ñëw di ko fekk si su leen gan bu ñëwee war nañ leen a mën a teral wan leen ne ñoo bokk lépp jëndalante ay këram jëndalante ay ndox waxtaan te xam ne affaire bi du reyante du dara bëre la bu jeexee jeex na man saa Ngoundiane la ñooy régler suñu contrat ci biir géew bi ñoom nan ne ci kaw yëngal ñoom ñëpp supporters yi xam nga comme supporteru saa Ngoundiane comme supporteru Cheikh Niang ñun ñu def li nu war a def muy jom ak fulla bëre ci jom ak ngor ak fulla ndax ñu tenue bi nga sol nii waaw boo gisee ma sol nii tey damaa liggéey li woon Cheikh Béthio moom Serigne